sant leen gërëm leen bu baax mbokk yi ci teewlu bi bisimilah ci xibaaru marax yi bokk na la ca gën a fës benn fan gannaaw ba doomam génnee ndumb siin moom Adja Awa Niang di yaay ci Khalifa Sall mbégte nag lay gisee loolu jàppalul kenn daray kàddoo mi njëkk nag mu ngi ko yëkkatee ci suñuy ndaw leneen it lu ñu nemmeeku ca mairie bu Ndakaaru ñoom ña nga xamante ne ñoo doon liggéey ak Khalifa Sall mbégte li ñu gis ci génnub kasoom ñoom nag suñu sañoon tey jilee mu dellu siwaat foofu daal di jiite bërëb bi des nag gis ne Khalifa Sall sax moom li mu yayool jamono ji mooy palais de la République ba tey ci biir xibaar yi ca Tiwaawoon Jaksaaw ak Diamaguène ñoom ña ngay waaj bu baax ubbitee école bi ndax ca yenn daara ya ña nga fay amali setal waaye ñu ngi sàkku ndimbal ci kilifa yi lu tolloo ko juróom benn fukki médecin képp urgentiste moo am ci réew mi di Sénégal loolu taxal nag ñu daal di door ñetti fan yoo xamante ne dañuy dajaloo waxtaan ci naka la ñu war a yeesalaatee bërëb bu fajokaay ngir mu méngoo li muy wuyoo loolooy ponk yi mbokk yi bu ngeen taaxirloo ñu daal di koy faram-fàcce. asalaamaaleykum mbokki xibaar yi dañu koy dooree ca Parcelles Unité 20 ca kërub yaayu Khalifa Sall benn fan nag gannaaw ba doomam génnee ca kasop Rëbës mbégte nag la yaayam doon di am moom nag soxna si lu tollook fanweer ci ay weer yoo xamante ne toog na ko gisul doomam boobu tey jile nag mu ne jàppalul kenn dara li daloon doomam dafa nekkoon ci yoonam képp moo taxit moom waroon koo dal ñu daal di koy déglu moom Adja Awa Niang àdduna ci micro Abdou Rahman Li xanaa kontaante rek kontaante ak ñaan yàlla rek yana fi yam te yàlla bu xéewal man duma xas moom kenn ndax xaw ma ko juddu yowuma ko yarawuma ko yéen ñëpp la boole jur muy Macky ñoom ak muy ñëpp la boole jur la ma yéene Khalifa laa leen yéene duma wax kenn lu bon duma wax kenn lu ñaaw duma xaste duma xeex duma xuloo ku wax ma astafurlah wax leen astafurlah ci salaatul faatiha maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen maskawu coono ku liggéey fokk nga am lu la gaar ku bañ lu la gaar nag bu liggéey ndax yaa ngi dem sa toolu wàll yee ba bayee ba yàgg dara ne la kiit nga ne ay aka fu yee dara matt la te fekk loolu la yàlla ko tudd rek mu matt la Macky ne la ma yéene sama doom rek laa leen yéene yéene wu ma leen jaam ay yéene wu ma leen dara jàmm rek laa yéene ñëpp dëkk bi yàlla na dëkk bi naat yàlla na yàlla naataangeel dëkk bi ba mettitu dëkk bépp dañ allahumma amiin ca Parcelles ak Grand Yoff nag nekk ay fief ci kii di Khalifa Ababacar Sall mi fi nekkoon maire bu Ndakaaru askan wu takku nag ñoo génnoon doon ko tertu démb waaye nag ca ñaari gox yooyu la ñu fa gis mooy askan wi ñoom suñu sañoon sax kii di Khalifa Sall day daal di toog ba penam jeex na dañoo gis ne dañu ko tuumaaloon loo xam ne moom moomee nekkoon maire bu Ndakaaru defu ko benn yoon teewul benn yoon mu toog ca kaso bu Rebeuss dal ci ànd ceeg dal ak gëm yàlla reportage Abdourahmane Li Khalifa Sall génn na kaso gannaaw ab grâce présidentielle bi nga xamante ni may nañ ko démb si ngoon si mu di mbir bi nga xamante ni ngir askanu Grand Yoff fu mu ñëwee ci boppam lañu ko soxlaa wante nag bu ñu sukkandikoo si kii nga xamante ni responsable la si kuréel gii nga xamante ni mooy jeune khalifiste xeex bi dafa war a wëy rawatina file nga xamante ni moo di fiefu ki fi nekkoon meeru Dakar moom mi le nag jàpp na ni bile mbir politique rek moo ko lal. kontaan ak mbégte ak dal parce que ñun ñu nekk ci combat bi musuñu xaddi musuñu bàyyi te xamoon nañ ni dëgg mooy njëkk te mooy mujj taqal benn nit parce que sa adversaire politique la nga bugg ko sosal bugg ko taqal te lii wane na ni moom musul demander grâce. waaw état bi mooy mu nekk ñu éliminer procédure bi wala ñu am loi d'amnistie boo xamante ne Khalifa dinañ ko tegg ci lépp li nga xamante ne moom lañ ko taqal parce que tuuma la nit moo ko bëggoon tuumaal moo ko créé loon pour yóbbu ko foofu pour des raisons pour ay bëgg-bëgg politique am. mu di mbir bu ko jëlee kaw wante nag ak nu mu ci mënti demee kii lee nga xamante ne mag la ci Khalifa Sall mi ngi ñëwaat ci peine bi nga xamante ne dóor nañ ko Khalifa
mu di peine bi nga xamante ni moom jàpp na ni moom mile da ko waroon tëdd ba si njombaxtal ga. waaw nouvelle bu ñu ko déggee ñun dafa nu bett parce que yaakaaruñu ko woon ñaanuñu ko woon it binduñu kenn yónniwuñu kenn bu doon suñu sagoon nu bàyyi nu tëdd suñu juróomi at moo doon suñu sagoon nun moo doon suñu yéene parce que tooñu nu bu ñu dem ak moom nu tooñ yàlla nu atte ak moom ba balay nu jeexal moom ba balay mandat ma jeex nit ku baax na bu yeewa doy xool boppam. ba tey ci loolu kii la nga xamante ni dëkkandoo la si yaayu Khalifa Sall fii si Parcelles Assainies unité 20 moom mi ngi xamle mbégteem ci bile mbir. bu neex kaw la ma jógee wax dëgg mbetteel dëgg la ma jógee moom bi ma def ma bett lool sama xol dafa set xaaruma ko woon dëgg xaaruma ko woon bi ma ko waxee dama naan poisson d'avril la bi ma ko sax doo waxee dama poisson bali ñi ngeen poisson d'avril ngeen di wax rek mu ne bii la am na de boobu maa ngi jóge hôpital affaire bi ma ñëwaat ñu woowal ma ci yoon wax ma ko sama benn xarit bi woo wax ma ko ma ne loolu de mën na nekk waaye bi ñëw ak gis nit ñi rek ma ne c'est alhamdulilah rabbil alamin. li wóor ba wóor moo di Khalifa Sall génn na kaso wante nag ak génnin wa mu di mbir bi nga xamante ni mun na am ay njeexital ci carrière politique gu Khalifa Ababacar Sall. ca wàllum politique boobee nag mbégte la jura ca ñi nga xamante ne ñoo ay ñooñam te nekk ci mairie bu Ndakaaru gannaaw mbégte gi nekk ñoom li ñu gis sax jamono ji mooy Khalifa Sall dafa war a dellusiwaat ci boobule bërëb daal di koy jiite waaye ca geneen wàll gañu leen ñu gis ne jamono ji day door képp lii di politique place am nag mooy ca palais présidentiel reportage Omar Kane Barasaw. fii daanaka ñëpp a kontaan vigile yi technicien de surface yi ak agent yi ñëpp kontaan ci gis ki fi nekkoon maire génn prison. ñëpp kontaan si génnam bi bi ma ñëwee fii tey si suba dama koo dajal rek dafa kontaan parce que génnam bi dafa neex ñëpp te ba pare nag lu ci xaw a kii kenn sooraale wu koon de affaire daf ñu bett ñun ñëpp. donc sincèrement kontaan nañ ci trop nag. vraiment kontaan nañ lool bi ñu gisee Khalifa Sall génn démb donc kontaan it ci di xam ne moom la autorité yi def parce que Khalifa ñëpp xamoon nañ ne kaso Rebeuss du place am Khalifa c'est un homme public un homme politique donc feneen la waroon nekk dul kaso bi. kontaan te rek sant yàlla bu baax et puis boole si dañ si am mbégte mu rëy nañ si mbégte bu rëy namoon nañ ko ndëkk namoon nañ gis kanamam même bu nekkatul maire sax ñun dañuy sant ne actuellement mu ngi nekk fi ba léegi. ñenn ñi di séentu Khalifa Sall ci boppu mairie bi. wala sax fu ko gën a kawe. ñun ñaanal nañ ko sax léegi dépassé na mairie bi léegi kay xanaa président de la république lañ koy yéene fu mu toll nii kay ñun def na fi ñaari mandat yoo xam ne ñun ñëpp ko gis nañ lu mu ci def. donc ñu ngi ñaan yàlla nag léegi mu dimbali ñu pour suba mu doon président de la République du Sénégal. donc maa ngi koy ñaanal wax dëgg yàlla jàppale ko te it pourquoi pas mu dellu si waat si mairie bi mun naa nekk comme déjà may nañ ko féex ba mu dellu këram du ñàkk dinañ ko may mu jotaat lépp lu xam ne ay droit am la civique ba mun a laajaat mairie bi et même sax laaj sax lu raw mairie bi loolu mun naa nekk. ki fi nekkoon maire de Dakar Khalifa Ababacar Sall génn prison ni ki démb ginnaaw lu ëpp ñaari at ñu téye woon ko ci prison bu Rebeuss ci affaire caisse d'avance mu nekk mbégte bu rëy ci ñii di liggéeyee fii ci mairie bu Dakar. naam Khalifa Sall génn na prison waaye dese na ko beneen xeex mooy fexe ba mën a bokkaat ci yeneen élection. Omar Kane dañuy desandi ba tey ci mbirum Khalifa Sall ndax ci fàttali li ko doore ca kaso bu Rebeuss jaar Médina ba yegg ca Parcelles kër ga yaayam dëkk askan wu takku ñoo génnoon mbedd bu mu jaar nag ña nga fa seede gi benn la Khalifa Sall nit ku dal la nit ku am gëm waaye nit ku am pas-pas ñu andi ceek Youssouf Konté Augustin Manda. yoon wi guddoon na waaye àndandoor yi ak njegeñaale yi dox nañ ko ba àgg fi ñu waroon a gunge kii di Khalifa Ababacar Sall tey di bisu mbégte ci ñoom. Khalifa xanaa kontaan rek. il a été digne rusloo wuñu benn yoon ñoo nekkoon ci biti di xeex mu nekk ci biir munoon na négocier wala leneen
ki ko fi dugaloon moo ko xool ba mu nekk mu génne waat ko ci biti suñu xol feex na. mbégte gu yaatoo yaatu sant yàlla julli ci sangu-sangu yi Seydina Mohamed santati Cheikh Mountakha Bassirou sant mboolem kilifa ak sénégalais bu doon ñaan lii te fexe ko parce que bari nañu ñii xam nañ leen ñii kenn gisu leen ñi ngi yor seen course di ñaan du julli di ñaan ngir Khalifa Sall génn te yàlla génn na ko yàllaa ko fa dugaloon yàlla génn na ko. kontaan boo xamee ne am na fu mu commencé mais amul fu mu jeexee yëg nañ loo xamee ne duñ ne lu normal la mais lu war a mën a nekk la lu war a nekk la te tey jii ku xool yoon bi ni mu mel ku xool mbedd yi ku xool nit ñi amul mag amul ndaw amul xale nga gis Ndakaaru ni mu mel ni te ñëpp a ngi ñuy xaar nag mbedd yi yëpp foo dem nii lay mel nga wane lii nit ñi dañ ko doon xaar li ñu doon xaar nag yàlla def na ko tey ñu ngi sant yàlla. jëlee ko ca Rëbës dem ba ca Parcelles Assainies jaare ko ca Médina waaye itam ci Massalikul Jinaan fi nga xam ne saafante nag fa ak kii di Mbakiwu Faye fi Khalifa Ababacar Sall jaar mbooloo bu takkoo takku moo koy teertu. Khalifa Sall ci boppam mu mel ni gëmewul teertu bi mu jafe lool nag ngir nit wax loo ko boo ko laajee kaddu day siñ rek waaye terewul saa su ne muy génnee bopp bi ngir wone mbégteem ci askan wi. ca Grand Yoff bi mu dëkkee teeru nañ ko fa ni ni ñuy teeroo buur. bu mu jógee ca Grand Yoff jubali ca Parcelles Assainies fi nga xam ne fa la njëkk a yëkkati ay kaddu gannaaw bu mu génnee kaso ci kër waajuram bu jigéen. àndandoor yi ak jegeñaale yi lank ne duñ ko bàyyi benn yoon tax ñu nekkoon fa ba lu weesu benn wattu ci guddi ñoom ñépp nag di biral ni ki dinañu xeex ba kii di Khalifa Ababacar Sall am lii di amnistie maanaam ñu jéggal ko lépp li nga xam ne tegu na ci ndoddam. ku nekk ak sa mbébét ci kii di Khalifa Sall nekkoon fi meeru Dakar waaye it nekkoon député loolu tax askan wi seede yi du jeex benn yoon Pape Alioune Sarr moom it toppaloon nañu Khalifa Ababacar Sall ak fépp fu mu jaar ci Ndakaaru laata moo yegg ca Parcelles reportage. nit ñu bari dajaloo ci biir këru Khalifa Sall bu nekk ci Parcelles Assainies bu ñu yëgee xibaar yi génnam kaso ki nekkoon maire Dakar ñoom ñëpp fi ñëw ngir teertu ko kontante daal di feeñ ci seen kanam góor ak jigéen ñëpp ànd di fecc ak di woy biir kër gi daal di fees dell buuxante bi tamit daal di tàmbali ñëpp bëgg a gis kii di Khalifa Sall xaar bi daal di yàgg lool waaye jege ñaale Khalifa Sall ne déet du ñu dem tànk gisuñu ku ñuy xaar ci ay guddi ci la Khalifa Sall daal di dugg ci biir kër gi yuux yi daal di jukk ñu daat koy xàlli yoon waaye Khalifa mënul woon a yegg saafonte ak yaayam bi nga xam ni da ko doon xaar ci benn nekk waaye Khalifa ci boppam jote buuxante ngir dugg gisante ak moom ginnaaw bi mu defee ñaari at ci kaso mu def ab diir soog a génn saafonte ak ay ñoñom teg ci daal di sant yàlla ndaxte léegi caabi bi féetuwu ko ginnaaw. Pape Alioune Sarr jërëjëf ñu daal di wax ci keneen nit ku àddu jëmale ci génn kaso bu Khalifa Ababacar Sall di kenn ci ñi ko doon layoon maître Khoureychi Ba nag gannaaw ba mu rafetloo loolu li mu gis nag jamono ji mooy li ñu dippee amnistie moom la bëgg ñu defal kiliyaanam bi ñu daal di koy déglu. waaw loolu nekkoon na maire moo doon gêné ay nit ñu nangu ko ci moom nekk na député ci anam bu mësul am parce que prison la toog demul campagne électorale te député gis nga ni paie la jël am vraiment mu ngi noonu mais loolu li ko yàlla jox noonu doomu aadama mënu ko nangu dañuy wax rek def nañu lii def nañu mais nanguwu ñu dara ci moom loi d'amnistie itam bu naro ñëw tam dafa doon li nga xam ni yelloo na ko moo ko moom ñu delloo ko pour jàmm ji mën a ñëw donc loolu amul benn problème loi d'amnistie yow boo amee grâce et tu estimes que niñ la condamné niñ la attee niñ la toppee dara du ci dëgg war nga mën xeex ak ñi ko fekkee ñëpp dañu war la mën amnistier ndax ñi ko attee ci seen conscience muy attekat yi sax tey jii bu ñu dundee waxtu bi dañu ne alhamdulilah rabbil alamin def nañu seen liggéey ku nekk def na li nga waroon def ñi koy défendre def nañu war a def ñi ko contrôle def nañu war a def mais tey jii wax jéego yëpp dañ koy fàttee loolu mooy amnistie bu ñu demee ba amnistier ko xam ni Sénégal de def na jéego bu am solo te ci fan yi daal Sénégal mu ngi bett nit ñi bu baax a baax te yaakaar naa ni loolu dañu ñaan rek mu jëm kanam.
ngook ñu daal di wax ci leneen ñeel ñàng mekk ñàngale mi ubbiteeb école des suñu si suñu digganteeg boobule xew-xew yàggatul dara ca banlieue bu Ndakaaru askan wa dañoo takku jël seeni peele ki bale wutali ca daara li ñu bëgg nag mooy ubbi tey jàng tey mun a am ci seen gox yooyu dañu nemmeeku ca Tiwaawan jàkk Saaw ak Jàmmagën mooy askan wi nag taxaw nañ tax looloo tax nag ñuy sàkku ndimbal ci kilifa yi ñu dem ba ca banlieue bu Ndakaaru fekk fa suñu ndaw bu daan ngàcc ndaw yi ci banlieue bi ñu ngi mobiliser wu ngir defar école yu nekkee fii ci banlieue bi ngir ñu mën a def rentrée scolaire bi te duñu am benn jafe-jafe ci yenn écoles yi ndaw yëpp mobiliser wu di bale ngir def ab set setal fu ci mel ni Jàmmagën Sicap Mbao ak Tivaouane Diacksao ñëw nettoyer école bi parce que ñëpp xam nañ ne école bi ci période vacances yi ak nawet bi inondation bi dafay am ndox moo tax chaque année dañuy bëgg par exemple kon concept bi ñuy wax ubbi tey jàng tey su veille ouverture bi jotee rek dañuy ñëw CDD bi ak population Jàmmagën ak CGE bi ak parents d'élèves yi ñu ñëw nettoyer école Jàmmagën. fi ñu toll nii 7 classes ñoo nekk si biir ndox mi 7 classes si 7 classes yi dinañ jéem a récupérer ñeent yi mu des ñett yoo xam ne moom bu ñu demul ba fin novembre fin début décembre mënuñ si am dara. atub ren bi ndaw yu nekkee ci banlieue bi dañoo bëgg concept ubbi tey jàng tey doon ab réalité. waaw yàlla dimbale nañu daal ba nga xam ne loolu incha allah ren dana mën a nekk incha allah parce que soo xoolee nii commencé nañ ko nettoyer tey incha allah su école ubbee danañ mën a def ubbi tey jàng tey. ubbi tey jàng tey bi dina metti lool si école bi ndax école bi dafa jànkonteeg ak benn problème boo xam ne problème bu yàgg la saa yu mu tawee rek day wis rek classe yi fees nañ dell am na gis nga classe yu xonq yi la ngay gis ne yee moom dañuy dem ba fin novembre fin décembre ñu door ko mën a récupérer élèves yi mën si jàng te sax xoolal day tooy. donc dañuy forcer dugal des fois élèves yi noonu ñu ko en attendant napp bi wàcc carrément mu fend donc situation bi dafa bëri dafa metti ba nga xam ni du ay loxoy neen ak ay wax neen moo koy dindi ndax da ngay pomper boo pomper mu balaat boo pomper mu balaat. mu bëri ay école lool yu nekk ci ndox mi fii ci banlieue bu Ndakaaru ñoom ndaw ñi mobiliser wu ngir defar école yooyee waaye it ñuy ñaan autorité yi ñu def ci seen loxo. mu mel ne la xew ca banlieue bu Ndakaaru moom it ca Fulaadu way école yu nekk ca biir ndox taxawul benn yoon askan wi nag daal di toog ñoom génn nañ def seen i ASC jël seen i bale ki pelle ngir setal yéen ci école yi yu ci bëri nag ay abri provisoire la gannaaw gi nag ndongo yu ci bëri ñoom it dañuy dem ci tool ya jàppale seen i waajur beneen nit jafe-jafe boo xamante ne mi ngi am foofu ñeel ñàng mekk ñàngale mi mooy ña fa nekk cay jàngalekat lim gi dafa néew ñu dem fekk fa suñu ndaw Seydou Diatta. ci diiru ñaari fan ñu war a càmbar rëq-rëq yi ñu faral di nemmeeku ci bërëbu fajukaay yi rawatina ci urgence yi ñii di fajkat yi waa ministère ak seeni partenaire war a saytu lépp luy jafe-jafe yoo xam ne bërëbu fajukaay ñu ngi koy jànkonteel. bu ñuy ngañ système de santé bi boo ko seetloo lu ci ëpp problème urgence mooy tax bon nag ñu war ci daje pour waxtaane ko bu ñuy xayma satisfaction bi ci point boobu lu ñuy wax yaakaar naa ne waxtaan wax dëgg ci la mooy que ne Sénégalais yi globalement kontaan nañu ci seen service urgence ñàkk kontaan boobu nag li ko waral bëri na nag moo tax ñu daje tey ñun ñëpp pour ensemble kenn du des ñu taxawal loo xamante ne mooy tax ëllëg Sénégalais ne ngàcc ngaalaama kat seen liggéey bi am na solo parce que am nañ avancé yu am solo ñu def ci wàllu urgence. ci kaw loolu ñu war a tëral benn programme bu jëm ci yeesal service d'accueil bu urgence yu nekk ci hôpital yi. dañu waxtaane personnel bi ci biir urgence yi dañu waxtaan infrastructure yi danañ wax plateau médical danañ wax médicaments yi danañ wax organisation service d'urgence lépp loo xamante ne day jëm ci wàllu woowu danañ ko waxtaane mais ñi koy waxtaane du doon rek waa ministère de la santé mais ñi koy waxtaane ñëpp la képp ku mbir mi soxal rek da nga ñëw teew waxtaane ko bu ñu paree nag danañu am benn feuille de route mooy li ñu tënk fii naka lañ koy doxalee pour que mu nekk feuille de route boobu dana am ay activité mooy lan la ñu war a def dana am délai kañ lañ koy def dana am responsable kan moo koy saytu mais dana am aussi budget lan lay jar. ñu rapproché ko mu jege gox yi nga xam ne dañoo xaw a sori Dakar capitale ko pôle bu nekk comme ni ko président Macky Sall waxee pôle bu nekk pôle territoire bu nekk am benn centre d'urgence am comme SAMU wala comme hôpital principal tey nu mu mel. donc mais aussi boole ci mooy ñu former urgentistes yu bëri
créer inspecteurs yi jëlee urgence ak médicament ak équipement bu ko war yaakaar naa ni fii ak mercredi incha allah nañ gis solution wala nañ trouver solution pour génn ci loolu incha allah. bu ñu sukkandikoo ci article 8 bu loi bi nga xam ne moo ŋànk réforme hospitalière yi bërëb bu fajukaay yi dañu war a sàlloo ak lu leen war di mën faj képp ku yitewoo ci ni mu waree li ni mel doon ite bu am solo lool ci ñi ñu jiite. mu nekkoon Moustapha Gabar Diop doon wax ci wàllum wér-gu-yaram ak ñi di peele médecin urgentiste gis nañ ne nag lim gi dafa néew bu baax ci réewum Sénégal loolu waral ñu amappal lu ñetti fan ngir xool naka lañ ci war a waxtaanee yeesalaat bërëbu fejokaay yi nekkee ci Sénégal rawatina pàcc gi ñu jagleel accueil du pek accueil urgence ni ñu ko doon junjee léegi ñeel ñàng mekk ñàngale mi ca Fulado takku nañ nag ngir nag ndongo yi mën a jàngi waaye la ñu fa nemmeeku mooy école yu bëri daara yi ay abri provisoire la neneen nit loo xamante ne bokk na ci jafe-jafe mooy li mu jàngalekat yi dafa néew ca boobu lee gox ndongo yi it ña ca ëpp daanaka jamono ji ña nga ca tool ya di jàppale seeni waajur ñu dem ca Fulado fekk fa suñu ndaw Seydou Diatta. ay fan rek des ñeel ubbiteef l'école bi te lépp nara yemb ci bërëb jàngukaay yi ngir dalal ndongo yi loolu nag ngir ñoŋal lii di concept ubbi tey jàng tey. mooy président ASC Laabal le président ASC Kisal ak président ASC Fuladu du ñu mun a offrir école bi mooy lii bay école bi moom moo waral tey dimanche dañoo xëy ñëw bay école bi. ubbi tey jàng tey loolu nag bu waree am ñëpp ciy def seen loxo moo tax tey ñun association yi nekk ci biir quartier bi fii ku ci nekk ñu dajaloo. setal école yi baax na waaye daanaka ab pàcc la ñeel luy ñoŋal ubbi tey jàngu tey. problème bi mooy depuis 1960 les autorités préparent nit ñi parce que vacances yi c'est 3 mois après 3 mois bu ñu waayee ouverture tey élèves yi du ñu ñëw jusqu'à peu près du 15 octobre nga am benn par benn. bu fekkee nag école dafa inondé te école ubbi loolu dafa jafe trop pour xale yi di reprendre école le jour J. donc boobu day doon benn gàllankoor boo xam ne du ñu mën a reprendre le jour J mairie yi comme que ñoo fi nekk ñoom tamit dañu war a vraiment béy seen waar. désinfecter pour jàng mi reprendre dans de très bonnes conditions. à part béy bi tamit on a prévu vraiment pour jël ay fournitures scolaires jokkoo ay nit yoo xamante ne seen loxo jot ginnaaw. commune bi mënul def lépp il faut commune bi def wàllam ASC def wàllam ko lii mën a dox. am na école yu nekk ci abri provisoire nga xamante ni vraiment même bu ñu désherber école yi il faut que ñu xaar ba mois de janvier pour ñu commencer seen cours yi. donte askan wi rawatina ASC yi am nañu taxawaay bu ràññeeku ngir jàng mi mën a door ci waxtu yeneen école yi moom mënuñu dalal ndongo yi fii ak weer teg si ñàkk jàngalekat yi ak ñàkk teele teew élèves yi ci seen bopp. jaajëf dellu si waat ci Ndakaaru ca Thiès kaay nag kii di Aliou Cissé di entraîneur gaynde yi daal dina biiral liste ñaar fukk ak ñetti gaynde yi war a jongante ci match xarito bi dox ci suñu digganteeg Brésil war a am fukki fan ci weeru octobre biir ñu dëdmal si fële ca Singapour ci boobule liste nag lañu ca nemmeeku mooy kii di Pape Djibril Diaw Racine Coly Sidi Sarr Mamadou Loum Ndiaye ak Famara Diédhiou ñoom dellu si waat nañ waaye attaquant bu FC Metz bi nekkit actuel meilleur buteur bu ligue bi di Habib Diallo moom it bokk na ca ña ñëw mbokk yi mi ngoog xibaaru marax yi fii lay daal di buuree jaajëfal leen ci teewlu bi 19h45 Assane Gueye dina ñëw andi leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan jërë ngeen jëf wasalaam.